salaamaaleykum waaw man la El Hadj Mbodj dëkk Gorée nekk guide touristique guide local donc waaw ñu tàmbali suñu carrière si tourisme en relatant l'histoire la version officielle surtout française donc au fur et à mesure ñu gis ay incohérences si histoire bi ñu gën a pousser la réflexion ba mu yóbbu ñu tey ñu nekk autodidacte spécialiste en esclavage surtout lu concerner la restauration de la mémoire parce que souvent on se dit naka la ñu mun a génnee si situation bi Afrique nekk tey particulièrement le Sénégal léegi d'habitude nag pour man on prend pas le bon chemin te pour nga mun a xam naka ngay génnee si guute bii nii il faudrait d'abord que nga xam naka nga duggee si guute bi donc te loolu il faudrait que ñu remonter l'histoire bon mun nañ bañ a sax remonter lu sori parce que bu ñu demee remonter juste ba Soundiata Keita rek à partir de là lu bëri day mun a leer parce que xam nga Soundiata Keita bi mu gagné la bataille de Kirina en 1235 si lay fédérer les peuples ouest africains créer l'empire du Manda l'empire du Mali ñu teg si une année 1236 mu bind la charte de Kourouphang Fouga la charte du Manda pour man sax foofu la ñuy basé woo pour après def la charte universelle des droits de l'homme léegi bu ñu déparé si Soundiata Keita rek ak ses premiers actes mooy bind une charte est-ce que un nègre peut écrire une charte sachant que nègre veut dire primitif léegi charte boobu rek nga xam ne moo doon régir la société mandingue de l'époque buy englober quasiment les 25 pays ouest africains francophones donc bu ñu delluwaatee si 15e non y a quelque chose qui va pas mais munoo jóge si état de civilisation delluwaat si état primitif loolu munul nekk parce que Soundiata Keita c'est 1236 13e siècle boobu tubaab egseegul Afrique 200 ans plus tard lay ñëw léegi nga jël Mansa Moussa nga xam ne 12000 servants la àndal mu egg Caire dafa ñetti fan baisser le dinar de 6 dirhams pendant 100 ans nga remonter Mansa Moussa nga xam Aboubacar II nga xam ne moom moo nekk à l'origine de la carte bu Christophe Colomb di utiliser pour dem Amérique léegi nag boo jëlee Soundiata Keita nga jël Mansa Moussa ak Aboubacar II à partir de foofu rek war nañ mun a restaurer la mémoire africaine mais lan moo poussé les Européens à ce que ñu ñëw Afrique Balkan ba Caucase cette grande partie de l'Europe est contrôlée par l'Empire ottoman léegi tubaab yi mënuñu suivre la route des épices pour dem Inde di traverser un empire musulman donc ils pensent ñu ngi dinañ mun a am une autre voie par la mer donc loolu leen moo leen indi le long de Sénégal mais Gadamusco bi muy yegg si Sénégal bi en 1435 donc Gadamusco nga xam ne italien la moom sax histoire da koy omettre parce que mu ngi tàmbali si portugais yi moom bi mu gisee arabe yi fii buggul am un autre conflit ak les arabes moo tax mu continuer dem ba empire du Congo fekk empire du Congo c'est pas musulman c'est pas catholique foofu la ñu duggante ak Alfonso Ier nga xam ne moo nekkoon empereur du Congo mu ubbil leen ay buntam ñu commencé di jàpp les Africains au filet loolu rek déjà day dindi la version buy wax ne dañ ko doon jënd ak seetu ñu ñàkk fayda yu demee noonu tubaab yi bi ñu yegsiwee les premières choses auxquelles la ñu attaqué mooy l'école et l'université xam nga boo ñu waxee université nit yi dañuy yaakaar ne c'est arrivé avec les Européens alors que suñu xamoon suñu histoire dañuy xam ne dès le 10e siècle Sankoré ñu gën ko xam si Timbuktu il y avait déjà une université à Timbuktu la moo tax tubaab yi ñu fracassé loolu léegi Portugal nag moom mu ngi ñuy wax ne moom pour mu mun a installer son système te bu amee système rek mooy il a déjà l'expérience ak les techniques de comment asservir la personne grâce à Cheikh Anta Diop ñoo xam ne c'est un système pratiqué par les Vikings ñoo nga xam ne tey mooy la Scandinavie suédois norvégien et autres di ko def ñi ñuy wax les peuples slaves di leen traduire
pendant 12 siècles en esclavage te gisaguñ Afrique donc en réalité les premiers esclaves wala les premières personnes traduites en esclavage c'était des blancs mais histoire dem na ba tey boo waxee esclave rek automatiquement on pense aux noirs mais léegi naka la mun a Portugal mun a def ba am ay collaborateurs yu fiables moom nee na dans un premier temps bu leen captiver le long des côtes par la force indi leen si dëkk bu mel ni Gorée fii lay defee la proposition aux captifs soo buggee nekk en liberté si sa suuf di ko contrôler partiellement ñaari solution moo am mooy premièrement da ngay nekk suma collaborateur ba pare la deuxième possibilité mooy il faut nga fay ma ay indemnité pour mun a nekk en sécurité si sa terre mais du moment que man maa contrôler sa terre man maa contrôler richesse bi donc yow lu gën a aisé pour nga mun ma fay indemnité boobu mooy da nga jël suma fetel yi dem jàpp sa mbokk africain yi indil ma ko te ba tey les mêmes techniques moo nekk d'actualité léegi nag Portugal moom nee na malgré que les premiers collaborateurs yu mu am ils n'ont pas le choix mais ils sont pas fiables donc moom lan lay def day jël xale yi jël leen à partir de 5 ans préparer leen fii ba 12 ans déporter leen Portugal pour une décennie mooy le temps du formatage intellectuel bu ñu dellu siwee ñooñ ñooy remplacer les Africains ñu leen di oowee ay Africains en réalité ay nit yu ñuul lañ yu nekk en Afrique bi ñu arrivé vers les années 1913 France xam ne indépendance mu ngi ñëw dafa jël les devants ñëw fii si Gorée def fi école normale William Ponty dem sélectionner ay nit en Afrique de l'Ouest préparer leen et puis ñëw ñu France préparé en 60 ñoom ñëpp ils sont devenus chefs d'État à la maison mel ni Houphouët-Boigny Modibo Keïta Maga le Béninois Diori du Niger Olympio le Togolais ba Mamadou Dia ak Lamine Gueye mais dinañ gis ne Mamadou Dia ak Lamine Gueye par exemple ils sont pas devenus chefs d'État ñu war a poser wu la question lan moo tax pour man ils étaient juste pas d'accord de défendre les intérêts français moo tax ils ont été remplacés par Senghor mu nga xam ne c'est un produit français moom moo ñëw nekk le premier chef d'État suite à ça ñu def les contrats coloniaux pour le compte de Pompidou léegi école française boobu ba léegi si la ñuy dem ñun pour man j'ai été à l'école des autres nga xam ne j'y ai pas appris mon histoire encore moins dans ma langue donc à partir de l'école fa la ñuy imprimer le complexe d'infériorité xam nañ Louis XIV Charlemagne ñooñu la ñu xam première guerre deuxième guerre ñooñu la ñu xam juste bu ñu jëlee canot bi si ginnaaw nga xam ne ñu indi ko 1902 installé ko fii au moins pendant 5 années la jël léegi lan mooy bitu canot bi bu ñu ko indiwee fii parce que 1902 guerre amagul la première guerre te esclavage jeex na moom mu ngi doon servir juste à protéger la voie atlantique nga xam ne bu ñu jógee Brésil wala ñu jógee Europe obligatoirement dañuy jaar devant le Sénégal pour naviguer aisément te pour nga jaar devant le Sénégal da nga war a fay la taxe maritime à l'État français au cas contraire ñu bombarder la ak canot bi moo tax quand j'entends certains dire que ni canot bi a servi en 40 ñu bëgg indi rectificatif canot bi il n'a jamais servi man daal je suis pour le retour à notre école nga xam ne dinañ jàng suñu histoire parce que loolu rek moo mun a tax ñu changer lu mel ni te ñoom ils sont passés par l'école pour installer lu mel ni ba nga xam ne pour man l'école française te maintient sujet français donc pourquoi pas ñun ñu jaar par l'école ba mun a renverser situation bi ñu nekk ni parce que xale bi bu commencé à la maternelle di jàng boppam di am ay yeneen repère waaw du sëgg si kanamu kenn waaw day nekk un patriote vrai nit ku fier lay doon parce que nag bu ñu fàtte ne tant que amul génération bu nangu sacrifié wu pour les générations futures affaire bi perpétuel recommencement lay nekk donc ce qui est dommage mooy ba tey xamuñu ñun la kan
parce que la référence, elle sonne encore blanche, comme disait Cheikh Anta Diop. Donc, mun nañu xam Cheikh Anta Diop, mun nañu xam Obenga, mun nañu xam Oumou Toundé, mais dañ leen di xam nii rek, mais on passe à côté de lui. tey boo jëlee ñii di wax ne c'est des panafricains 100% africains boo leen waxtaanee ba si biir Einstein wala Karl Marx mooy seen référence. Est-ce que yow en tant que nit ku ñuul Karl Marx nekk sa référence, tu peux être fier. ñu oo le gouvernement actuel parce que ñoom panafricanisme la ñu woote. Ils disent que ñoom ils sont fiers de qui ils sont et que soxlawuñ tubaab yi. Donc man je pense que ni dans les tiroirs de l'État le wolof mu ngi foofu nga xam ne codifié nañ ko, ça fait plus de 15 ans, mais pour mu mun a intégrer l'enseignement il faudrait que État ratifie loolu. Donc ñu leen di woo si loolu même bu fekkee partiellement sax la xale yi di jàng wolof, mais ñu tàmbali ko parce que balaa ñuy def nañu wax anglais si primaire, je pense que nañu fexe wax wolof ba pare ba maîtriser ko. Donc nañ jël le temps ñu def ndànk-ndànk, def les choses comme elles se doivent. Mais loolu daal mooy suma lu may ñaan État Sénégal mooy ñu fexe ba delloowaat nit yi seen africanité, mooy rendre leen seen dignité, te loolu du jaar fenn fu dul école. One day